xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Pape Coulibaly ñu koy woowee Diaz moom mii la ñu fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci Yeumbeul nekk ab banlieue bu nekk ci Dakar ay waxtu ginnaaw bi nga xamee ne moom mii daal nañ koy embarqué ñu def loolu di ay nit yoo xam ne daal kenn identifié wu leen ñoroon ab oto boo xam ne sax mën na ni ab oto bu màggat la moom mii nag Pape Coulibaly jamono bi nga xamee ni àndoon na ak ki nga xam ne moo di Thioroom doon génn ci loolu yi ci lañ ko jàppee daal di koy dóor ba gaañ ko ginnaaw ba ci la ñàkk bakkanam ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. mbir mi nag mi ngi commencé ci guddi 4 février jamono bi nga xamee ni ñaar fukki waxtu daal dinay jot ci guddi muy 20h l'observateur di xam ni Pape Coulibaly ay atam toll ci ñeent fukk ak ñeent di 44 ans moom mi nag daal da doon doxantu ci mbedd Yeumbeul yi mu xawoon sax lëndëm waaye mu doon ànd nag ki nga xam ne rek moo di Thioroom di woo ci MD bari ginnaaw bi nga xamee ni nag ab oto boo xam ne daal oto bu màggat la daal di ñëw taxaw ci seen kanam am ñu ci wàcc di sàkku daal daal di koy encercler maanaam daal di koy wër daal di sàkku ci nga xam ne moo di Pape Coulibaly mu daal di leen di wan rek li nga xam ne moo di ay papier d'identité am ginnaaw bi nga xamee ni nag moom muy rek daal di wax ni yorul yooyu lay papier ñu daal di sàkku ci moom nag ngir daal di koy fouiller maanaam daal di xool li nga xam ne moo di yaramam ndax yorul dara yu ni mel ginnaaw boobee nag daal moom mi nag ci la bañ ba waroon nag waral daal adaptation bu métti daal di am ci diggante ki nga xam ne moo di Pape Coulibaly ak ñoom ñi nag daal di gis ni moom Pape Coulibaly mi daal da leen di défier ñu daal di koy forcer nag daal di koy brutaliser daal di koy dugal ci li nga xam ni moo seen oto daal di dem ak moom ba tey ginnaaw bi nga xamee ni MD bari déggul benn yoon rek ki nga xam ne moo di Pape Coulibaly mu daal di ànd nag ak frère am ngir dem ki nga xam ni ngir dem ci commissariat bu Yeumbeul Comico ngir wër ki nga xam ne moo di Pape Coulibaly waaye bi ñu demee foofee nag daal gis ñu benn trace rek ci ki nga xam ne moo di Pape Coulibaly ñoom ñi nag daal ñu daal di am ak njaaxle lool waaye ci la ñuy buwaat ci këram nag ngir continuer rek di ñaanal ki nga xam ni moo di àndandoom boobee ay waxtu nag lañ ci teg rek Diaz daal di ñëw ci këram ki nga xam ne moo di ndaw si daal di nekk nag ci ab état bu métti lool nekk daal ci jamono boo xam ne nag métti woon na lool daal di sonn di wax ne sax moom mi daal jamono jooju kon mi ngi doon am ay méttit yu bëree bëri mu wax ne nag daal dañu koo dóor te sax dañu koo sonal ba mu sa wax ne sax moom mi daal ak MD bari dañuy porter rek li nga xam ne moo di plainte ci ginnaaw ba nag daal ci la wér gi yaramam nag daal di gën a gàllugoosee moom mi nga xam ne moo di Pape Coulibaly moo commencé nag daal di wax ni rek dafa am ay douleur yu méttee métti ci li nga xam ne moo di estomac bi ba ki nga xam ne sax ba commencé tamit di am ay signes yoo xam ne daal signe la yu am yu tiital lool ki nga xam ne moom la nekkaloon ci ginnaaw ba nag daal moom mii rek bi mu gisee ni situation yi mi ngi gën a yokku ci la génnee nag daal ngir wuti ay médicaments waaye bi mu ñëwee nag dafa fekk rek mbir mi daal di trop tard ba tey famille wu ki nga xam ne moo di Pape Coulibaly ñoom ñi daal ñi ngi nag bu xam baaraamu tuuma ñi nga xam ni ñoom ñoo ko jàppoon nee nañ nag ñoom ñi nag xamante nañ bu baax a baax ndax dañuy jaar lu bari ci seen mbedd yooyu ñu ne daal xam nañ leen bu baax a baax te ñoom ñi sax xam nañ ki nga xam ni moo di Diaz am na sax kenn ñoom koo xam ni turam kaa la commencé loolu yi nag li nga xam ne papa moom moo ko xamle li tax nag exactement mbir moomi daal di xam nag ba tey kenn xamu ko waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñi nag kon ñoo def jëf ju ni mel ba tey ji kenn gisagu leen waaye nag police mi ngi continué di def li nga xam ni moo di ab enquête am ngir mën a teg loxo ñooñee ba tey tamit ñi ngi def li nga xam ne moo di autopsie bi waaye tamit l'enquête bi mi ngi en cours. décision bi nga xam ne président américain bii di Donald Trump daal na ko jël ngir suspendre activité yu USAID yi di agence américain pour le développement international loolu nag daal daan nañ koy commencé sentir ci réewum Sénégal wax nañ ni lu toll ci ñaari junniy agent buñ moytuwul rek dinañ perte li nga xam ne moo di seen liggéey mun daal ay secteurs yu bëree bëri rawatina ay secteur clé yoo xam ne nag mbirum daal nañ leen laal lu ci mel ni wér-gi-yaram ak wàllum njàng mi ak li nga xam ne moo di wàllum mbay gi ñoom ñi nag daal daan nañ leen laal directement ci boobu leen mbir ginnaaw bi nga xamee ne moom mi daan nay def retouram ca Maison Blanche moom Donald Trump daal daan na mettre en œuvre ay promesses yoo xam ne daan na koy waxoon ci campagne mu nekkoon ay promesses électorales moom mi nag daal bokk na ci yooyu les promesses daal di nag dinañ xoolaat système bi nga xam ni mooy aide publique américain yi nga xam ne daal dañ koy jël di ko yóbbu ci yeneen réew yi ab décision boo xam ne jël nañ ko mu nekk décision présidentielle mu wax ne daal tous les programmes ak projets yooyu yi nekk ay aides étrangères dinañ ko suspendre ci ab diire bu toll ci ñetti weer loolu yi nag daal mu ni nag lenn rek lañ dul suspendre muy aide yi nga xam ne ay aide alimentaire la maanaam lu jëm ci wàllu dund ak yooyu noonu ak yi nga xam ne ay urgence lay doon ak assistance bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci wàllu militaire mu ñëwee li nga xam ne moo di Israël ak Égypte ci Sénégal nag USAID mi ngi fi opéré depuis 1961 suspension bi nag daal dinañ indi ay conséquences yu mag lool agence des finances des procès essentiels dans les domaines de la santé et de l'éducation et des infrastructures et la bonne gouvernance moom mi daal ba tey
ba tey nag muy soutenir ay initiatives yoo xam ne dafay bokk ci ay droits humains waaye tamit ay droits yoo xam ni droit pour les personnes LGBT la maanaam daal ñi nga xam ne dañuy dund mbirum borom ñaari turé yu ni mel. ba tey décision boobee daal jamono ji nag commencé naa indi ay jeexintal yoo xam ne day wàlle doon ginnaaw bi nga xamee ne gouvernement bu américain daan nay joxe ab ordre wala sax daan nay joxe ndigal ngir rek ñi nga xam ne ñooy ay agent yu USAID yi di ñu daal di quitté ci réewum Sénégal ci ab délai boo xam ne mu ngi toll ci weer. ba tey nag loolu yi ñi nga xam ne rek ñoo toll ab diggante maanaam ñoo ëmb ñoo ñi ren la ñu mayaat beneen weer boo xam ne kon may nañ leen ñaari weer yoo xam ne ñoom ñi dinañ ci mën a nekk lu weesu loolu nag maanaam du ñoom accès ci seen bureau yi nga xam ne moo nekk ci ambassade bu États-Unis ci Dakar. ba tey nag ñi nga xam ne ay agent lañ nekk ay sénégalais ñoom ñi nag daal dinañ mën a def ci seen poste ba septembre bi ñu dëgmal mais seen contrat nag moom kenn du ko renouveler loolu yi mooy li nga xam ne journal bi daal na ko expliqué mooy lu toll ci ñaari junni nit daal am directement menacé wu nañ bu baax a baax ci moom la mbir ngir perte rek li nga xam ne moo di seen ab liggéey ak sax yeneen nit yoo xam ne daal menacé wu nañ tamit pour perdre seen liggéey loolu nag nekk indirectement mu nekk ñoo xam ne ay jànq lañ maanaam ay domestique ak ay chauffeur ak ay jardinier ak ay nunoog ñu bari daal ñoo xam ne ragal nañ ni dinañ perte li nga xam ne moo di seen liggéey ñoom tam ci boobu leen mbir situation yi bi sax moo tax employé yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal ñoom ñu nag daal bëgg regroupé wu ci benn collectif ngir xeex li nga xam ne moo di seen ay droit ngir tamit sàkko ci États-Unis daal respecté ay engagement yi nga xam ne daal na koy jëloon moom Donald Trump nag daal dinay rek justifié boobu leen suspension ngir wax ne daal ab nécessité la ci ñoom ngir ñu xoolaat bu baax a baax financement yi nga xam moo jëm ci wàllu USAID ak gën koo méngale ak li nga xam ne moo di intérêt yoo xam ne mooy intérêt réew États-Unis loolu yi nag tamit daal daan ne tax kon Donald Trump daal di fal ki nga xam ni moo di Marco Rubio pour mu rek superviser boobu lépp programme kon loolu yi mooy décision bi nga xam ni kon Donald Trump daan na koy jël. parquet régional bu Ziguinchor daal dinay jël ndogal daal di topp ki nga xam ni moo di Ahmed Ndiaye en flagrant délit moom mii di ab ingénieur mu àndoon ak xaritam ñoom ñi ne daan leen présenté mardi 11 février devant le juge maanaam mardi 11 février kon nañ leen yóbbu ci kanamu juge bi ca tribunal de grande instance TGI maanaam tribunal grande instance de Ziguinchor. ñoom ñaar ñii nag daal ginnaaw bi nga xamee ñi ngi leen toppee daal di dawal ci jamono joo xam dañoo màndi muy conduire en état d'ébriété mise en danger la vie d'autrui maanaam daal gàllankoor wala sax def loo xam ne mën na gàllankoor li nga xam moo dundu doomu aadama bi outrage à un citoyen investi d'une mission de service public et menace de mort dimanche bi ñu génn ca quartier HLM Nema ca Ziguinchor Ahmed Ndiaye moom mii daal nay provoqué ab scandale bu doy waar daal di dugg ci kër yaayu Ousmane Sonko indi fa ay saaga ak ay menaces ak yu ni mel loolu nag daal mi ngi ko defee ci biir kër gi nga xam ne mooy kër famille Ousmane Sonko te yaayu Ousmane Sonko daal fay nekkoon ginnaaw nag ca suba ga daal ci lañ ñëw rek daal di sol li nga xam ne moo di ab déguisement ngir jéggalu waaye nag loolu lépp daal teewul benn yoon rek ñu daal di koy toppee ci mbir moom yi nga xam ne daal na koy def. plage Jàmmalaay mbir mu doy waar moo fa daal di xew mu nekk nag ab théâtre d'un drame macabre yu guddi 3 janvier. kii di wuyoo ci turu Fallou Dione nekk ab peinture ay atam toll ci fanweer moom mi moo ñàkk bakkanam ginnaaw ab altercation bu amoon ak xaritam bii di Mbudu Mbeng nekk ab tôlier ñoom ñi nag ginnaaw bi nga xamee daan nañ joxante woon ab rendez-vous ngir régler ab problème boo xam ne amoon na seen diggante loolu yi nag moo de ma mujjee indi ab xeex boo xam ni kenn ci ñoom daal dina ñàkk bakkanam ginnaaw bi nga xamee ni dafa daal jot daal ñaari coups yoo xam ne mi ngi ko jot ci dënn bi loolu yi nag moo tax rek mu daal di ñàkk bakkanam. premier élément yi nga xam ne enquête bi daan na koy génne nee na mbir moom yi mi ngi commencé ginnaaw altercation boo xam ne am na entre ñaari mbir yu ñaari nit yooyee ci journée bi ginnaaw bi nga xamee nag daan nañ leen di atte daan nañu xeex daan nañu leen di atte ñoom ñi nag daal dañoo choisir rek wala sax dañoo tànn régler seen mbir moomee définitivement doon nag ci ginnaaw bi ki leen joxee nag li nga xam ne moo di rendez-vous ci guddi gi ci plage Jàmmalaay ci ginnaaw bi nga xamee nag 22h daal nay jot jamono joojee nag kenn nekkatul ca plage ba mu daal di nekk nag plage boo xam ne jamono joojee mi ngi am ngelaw lu sedd lool ñoom ñaar ñii nag daal fa lañ rek daal di tase daal di passé nag li nga xam moo di à l'action commencé nag di xeex ci xeex boobee nag daal mu daal di nag mujjee am ab tournure bu dramatique lool ginnaaw bi nga xamee ni Mudu Mbeng bi nga xam ne daal yoroon na ab paaka daal di nay yénnee li nga xam ne moo di daal di nay dóor ñaari coup violent à Fallou Dione maanaam benn bi nag ci fi nga xam ni moo di ci gémmiñ gi la ko dóor beneen bi ci poitrine bi moom mii nag daal mu daal di daanu ci suuf si ci ginnaaw bi foofee la jaaree daal di ñàkk bakkanam bi daraam boobu amee nag Mudu Mbeng moom ci jëmmi boppam moo dem ca commissariat bu unité 15 ginnaaw bi nga xam ne 1h du matin daan na jot daal di avoué nag boobu bi lépp crime mu def daal koy avoué policier ya fa nekk moom nag mi ngi expliqué daal dafa rek def li nga xam ne moo di légitime défense
ci déclaration yi nga xam ne daan na koy def nee na moom mi daal Fallou Dione dafa génne woon li nga xam ne moo di ab paaka ginnaaw bi nga xamee ñoom ñaari ñi nag ñu ngi daal di xeex moom mii nag ginnaaw bi nga xam ne doon na jéem a défendre boppam daal ci loolu rek ci la retourné li nga xam ne moo di boobu les paaka contre adversaire am bi nga xam ni moo la doon xeex ci jamono boobee nag daal force de l'ordre yi daan nañuy dem gaaw ci bërëb ba nga xam ne foofu la mbir mi xewoon daa dafay fekk néew ki nga xam ni moo di boobu les victimes mu daal di tëdd daal di wane ginnaaw daal di am nag ay blessures yu métti ginnaaw bi ñu xool nag daal di gis daal ci poitrine bi mu ci dënn bi daal am na fi li nga xam ni moo di ab blessure te ci xol bi foofu la mbir ma àgg ak beneen blessure boo xam ne daal mi ngi nekk nag ci li nga xam ni rek moo di ci. mi ngi nekk nag ci li nga xam ne rek moo di ci tuñ ji ci li nga xam ne moo di lèvre bi nekk ci kaw maanaam tuñ bi nekk ci kaw mu daal di nag tax rëpp ak li nga xam ne moo di deret moom mi nag daal ñu daal di koy identifier comme que dëkk ca parcelle unité 6 unité 16 Parcelles Assainies unité 16 Fallou Dione nag moom mii nag daal di bàyyi ci ginnaawam nag ab passé boo xam ne ba tey kenn xamu ko ba tey ki nga xam ne moo di Modou Meng moom mi nga xam ne mi ngi doon feete sax lu toll ci fanweeri atam ak juróom-benn mi ngi dëkk ci dëkk bu ñu naan Thilane ca département bu Foundiougne jamono ji kon mi ngi ñu placé en garde à vue moom mii nag mu war a répondre li nga xam ne moo di ay actam wala sax ci mbir yi nga xam ne moom la def. Amadou Kandé nekk ab agent DPS en service au poste de contrôle de Joal. dañ ko agressé démb mercredi ginnaaw bi nga xam ne ab communiqué bu syndicat des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture du Sénégal di site Rapace ñoom ñi nag daal daan nañuy rek wax ni jamono ji bi nga xamee ne ab charretier maanaam ku doon dawal ab charrette daal moom moo ko agressé ñoom syndicat boobee nag kon ñu ngi dénoncé boobu lépp acte daal di wax ni nag mbir mu ñaaw la waaye mbir moo xam daal mbir mu doy waar la ba tax na ñoom ñi daal ñi ngi interpellé kon ñi nga xam ne ñoo di autorités yi ngir ñu gën cee taxaw ci ni mu gën a gaawee ba situation yu mel ni daal du amaat ca foofee ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaanal ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf